te ngeen ragal yàlla te dem toog di wax ak ñoom bañ wàññeeku mu ne ko gis nga maa ngi wax pare gu ma xaat gawar yi ak si kii buñ gisoon sa doom ji rek daañ ko rey mu wàññeeku delloo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la nekkee maamam bi mu amee juróom-ñetti at ci yenn riwaaya maamam génn àddina riwaaya Ibn Hisham loolu la wax am na yeneen ñu wax ne am na fukki at ak benn Abdul Muttalib door a génn àddina bi muy génn àddina nag dénkaane na ko ne leen xale bii na ngeen ko bàyyi xel xale la boo xam ne mbiram lu màgg la te xale la boo xam ne suñ ko peese woon ak àddina yi ci biiram dana leen lëng ci ngëneel daal di koy fab dénk ko Abu Taalib mi nga xam ne mook baayam ñoo bokk ndey ak baay kooku moom mottali ab yaram bi mu ko amee ba mu am fanweeri at ak juróom wala ñu ne ñaar fukki at ak juróom fanweeri at ak juróom moo gën a wér bokk na ca liggéeyu tabaxaatu Kaaba ga wala ñaar fukki at moo gën a wér bokk na ca liggéeyu tabaxaatu Kaaba ga ndax booba safara doo ñëw lakk ko ñu di ko tabaxaat xam nga Kaaba gi tabax nañ ko juróom-ñeenti yoon malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax gannaaw malaaka yi yoon ci Yàlla Ibrahim tabax na ko gannaaw Ibrahim Adama de malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax Adama tabax na ko Ibrahim tabax na ko xamaaliqatu yi tabax nañ ko Jurhumiyuuna yi tabax nañ ko Banu Quraysh tabax nañ ko naka noonu Hajjaaj ibnu Yusufa tabax bi ci nekk léegi moom moo ko tabax bi nga xamee ne nag Quraysh ñu ngi koy tabaxaat yonentu bokk na ca sallallahu alayhi wa sallam bañ tabaxee baag si ci war a teg Hajarul Aswad ñu soowoo ca gis nga yaaram a gën a ñàkk bopp ba bëgg a génn jaasi liggéey ba bëgg a yàqu ku ne nag giit gu ne ñu ne yaa koy tabax maay teg xeer wi ñu mujj daje ne léegi ñun ñeenti giit lañ nañ d'accord ci su ëllëgee buñ fi tasee ku njëkk a fël ci buntu baabu salaam kooku lañ tànn mu teg xeer wi ñoom ñoom ñu juboo ca ba ñu xëy rek ñu seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy temp di ñëw ñu ne kii la yàlla tànn daal di yëkkati xeer wi jox ko nee na ko teg foofa la jëkk a wane xikmatu mu ne leen léegi yéen ñeenti giir ngeen léegi indi leen darab bu mag kiit gu nekk nañ jàpp ci benn koñ ci darab bi ngeen teg xeer wi ci digg bi ngeen àndi yëkkati su ngeen demee ba toll fi ngeen ko bëgg ma tegal leen ko fa bu ko defee duñu wax ne kenn ko teg bàyyi ka ca des sallallahu alayhi wa sallam loolu la njëkk a def ba mu demee nag ba am ñaar fukki at ak juróom ñu gis ne léegi mi ngi nekk si mag te war naa am jabar ñu ne nu ñuy def ba mu am jabar ñu ne nii moromam yi rek na dem defi commerce Xadijatu bintu Xuwaylid mooy capitaliste bi nga xam ne moo fi ëpp alal ku bëgg da ngay dem mu jox la alal nga def commerce soo paree ngeen séddoo bénéfice mu ñëw ci Xadijatu foofu itam am na xisa bi mooy lan Xadijatu xam nga njëkkoon naa sëy amoon na jëkkër ba jëkkër ja gaañoo amoon na ca doom bés moom Xadijatu mu génn di permanente ànd ak ay moromam yu jigéen gis nga ak jigéen ak morom ma am ko ci café ba dindi musóoram karawam génn malaaka yi xàccu ko wala mu dégg baat daal xaatif lañ koy wax mooy baat boo xam ne da ngay dégg kii wax te doo gis borom ne ko Xadijatu da ngay génne sa karaw xanaa xamoo ne yonent bi yàlla yónni ci mu yàgg jamono yow yaay doon jabaram mu xool pen ko xarfu gisu dara mu muuraat boppam daw keroog la gëj na dootu génn mukk bi loolu amee mu tëdd moom Xadijatu jëmmi bés géwént weer wi xolombaay wàccee ci asamaan ba daanu ci diggante ñaari luppam ba dugg ci payam mel ni dafay sëy ak moom mu génn dem ci borom xam-xam bu ñuy wax Waraqatu ibnu Nawfal jàngoon na téere yu njëkk yi ci diine yi nasaara la nekkoon nettali ko géntam mu ne ko su fekkee ni gént gi nii nga ko waxee la yonent bi yàlla yónni ci mujj ak jamono yow yaa doon jabaram mu boole nag wax yooyu dali koy denc bi yonent ñëwee ci moom te dégg na li ko Makka di jëwee ne ñu de jirima Abdoulaye bi jaaxal nañu gone goo xam ne li Makka di teewoo lépp du ci def dara du dem ci géew yi ngomlaan yi te booba Makka dara du seen liggéey lu may yoote ak tànk si nganaar waaw naan sangara nekk ci géew yi di fo ak caaxaan rek ba guddi gi loolu lañ koy jeexal bëccëg bi dañuy nelaw bu ñu yeewoo dem
commencé di dog nit ñi kuñ mën rek daan la nangu sa alal loolu doon seen mbir yonentu mosta bokk ci yooyu ñu di ko jëwee nag Xadijatu dégg na jëw yi ñu naan xale bii dana mos a feeñal mbir ba mu ñëwee nag wan ko ne dafa bëgg a def commerce bëgg mu jox ko capital Xadijatu sawar ca lool la muy jox nit ñi mu jox ko fukkam yebal ko nag mu dem defi commerce yemul ca mu boole koog benn jaamam bu ñuy wax Maysaratu ne ko kii ma la booleet dama bëgg nga di ma defal ci moom rapport lépp loo gis ci moom rek nag ma ko bind Maysaratu lam njëkk a gis mooy yonentu dafa ànd ak benn xaafila mooy benn gawar benn groupe commerçant yu bëri ñu ñëw ku bëri woon kersa la moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee fekk ñu toog ci ron ak garab gi fees ba amul fu mu toog ci cat ker gi genn wàllam ne ci naaj wi genn wàllam ne ci ker gi garab gi ne buddet bàyyi fi nit ñi ñëw keral ko moom kenn sallallahu alayhi wa sallam loolu la Maysaratu njëkk a bindu yëgal ko Xadijatu bañ demee ba ca luuma ba fa ñuy war a jaayee ñi ngi ko daan wax suuqul arbia marché àllarba mu jël pavillon installé nag aha Maysaratu mu ne amatuma jàmm nag jaay ma dafay joxe bàyyi mbaggam di métti suñ jaayee ba bër set rek suñ ñëwee fekk marchandise bi mel ni kenn laalu ko ndeke yow malaaka yi ñoo koy jënd te malaaka amul soxla ci marchandise buñ ko jëndee bu guddee ñu delloo si ko Ousmane ña ngi defe naa boobu commerçant du perte moom ba loolu amee nag yonentu jaay nag ba commerçant pare mu ñibbi ñëw jébbal Xadijatu ba mu ko jébbalee dem ñibbi gis nga bàyyi nee na yonentu bi dafa bëri woon kersa ba mel ni jànq bu sëyagut xam naa jànq jamono jooja la ba mu ñëwee mbokk yi ne ko waaw yow loo jëlee ci sa commerce bi mu ne jox naa ko Xadijatu mu ne demal mu fay la dañ la bëgg a takkal jabar yonentu ñëw sallallahu alayhi wa sallam su ñëwee ba jub Xadijatu rek waññeeku def ko ba muy ñetti yoon Xadijatu oo ko ne ko Muhammad taxawal yonentu taxaw sëgg woon ko gannaaw sallallahu alayhi wa sallam tànk yaa ngi laxasi ba muy bëgg a daanu ndax kersa Xadijatu ne ko lan la ñaari yoon a ngi nii nga ñëw di waññeeku ba ñett lu xew mu ngay wax làmmiñ waa ngay fasu mu ne ko sama mbokk yi dañ ñoo ne naa ñëw nga fay ma dañ ma bëgg a wutal jabar mu ne ko dem commerce benn yoon rek takk jabar mu ne ko ñoom de loolu la ñu wax teg Muhammad muy wéy mu daal di woo jigéenam Ummu Hani bintu Abdul Muttalib ne ko dama laa bëgg nga demal ma ci Xuray ci sa baay yi gisal ma Abbas Haris ak Hamzatu ak Abu Talib ne leen ak noonab yàlla bi Abu Lahab nga waxal ma leen ne Muhammad daf doon wax ak man ba wax mbiri jabar léegi nag dama koo gisal jabar su fekkee bëgg na ko danaa fexe ba mu nekk jabaram te bu ko nekkee dana nekk ndimbalam jabar ji ku baax la ku rafet la am na daraja te ci juddu bu mag la bokk benn sikk daal la am mooy dafa xaw a mage moom ak Muhammad ndax mi ngi ci ñeent fukki at te Muhammad ak ñaar fukki at ak juróom moo tax takk ko la mag dara nekku ci ba mu ko defee mu ñëw wax ko yonent bi ne ko demal wax sama ñoom bàyyi ña nga na le mu wax leen ko gis nga yaaram dañoo rëy ñu mer ne kii nag xaaral ñu ñëw wax ko boppam kii mbaadu alalam ju bëri jee ko jay ba muy xalaatal Muhammad jabar xalaatul ko lu mooy màggat ana jigéen ju màggat ko xëy daal ko koy takk xaaral ñu ñëw toroxal ko nag daal di ñëw dañar ak ko nag ci coow lu kenn mës a gis muy leen def leen ndànk man màggat mi sama bopp laa ci jublu su ma bëggee may naa ko sama bopp li ma yàlla jox lépp it jox naa ko addiya ñu ne yow day màggatam gay ne nga nag kenn du la bañ yow waaye nag négal ñu dem laaj Muhammad ñu ñëw laaj ko mu ne lu ngeen wax rek loolu laa wax ñu labatal ko nag may ko bàyyi mu ne booba Xuwaylid su ko daan nettali ne booba Xuwaylid ma ngi ca ndof ga mooy bàyyam ñu ñëw labat ko mu ne xanaa waxu leen Muhammad jirima Abdoulaye bi ñu ne waaw mu ne ko kay du ma ko may jabar gone goo xam ne bëggu dara lu may di wéetal yàlla ju kenn xamul fu mu nekk dégg nga du dugg ci suñ mbir yi mel ni juddoowut Makka
aadaay Quraysh kooku duma ko may jabar booba góor gi benn bànneex rek la am ci àddina moom mooy sàngara xam nga booba diine islaam amagut dara xaraamut wala diine amagut daal di tëral ak atte mu leen góor gi moom baleen maag moom rek ba mu ko defee mu ne ko góor mu daal di koy jox seen sàngara bi ñuy wax nabiis góor ga naan ca naan ba xamatul fu mu nekk mu ñëw ne ko affaire yi Muhammad laa la doon fàttali mu ne ko du mayoon naa la ko démb mandi na mu ne ko aha na wér kat mu ne ko may naa la ko waay mu jox ko kayit ne ko bindal mu bind daldi signé mu defal ko invitation ci guddi invité waa Màkka yépp ñu ñëw reeree fa solal ko mbubb booba koo takkal jabar daf lay solal mbubb bët set góor gi xeri nag daldi xool mbubb mi ne moom waay man kañ laa daloo ñu ne ko du da nga maye sa doom biig mu ne déedéet Xadijat ne ko bul tax Makka daje fii mukk naan sama baay dafa dof yow biig nga ma maye def invitation bind signé mu ne seytaane may fooye rek waaye Muhammad du ku ñuy du kuy lu ñu dàq ci mbalka yàlla na yàlla barkeel sëy bi noonu la yonent yàlla Muhammad nekkee ak Xadijatu mu nekk soxnaam Xadijatu di jaraaf ji gën ci jaraaf yi ba ko yonent takkee sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko démb bi nga ma takkagul jaziratul arab maanaam nga ne Afrique yépp maa fi ëpp alal tey bi nga ma takkee maa fi gën a ñàkk lépp lu ma yoroon ci jaam ak i nag ak i géléem tooli tàndarma wurus xaalis lépp jox naa la ko àddiya yonent ne ko maali wali dunya waaye man awma soxla ci àddina jëlal sa alal di ko doxal na nga ko daan doxalee dema defalal rek mbuusam tàndarma mbuusam njar ak mbuusam ndox may dem fële may wéetalee sama borom booba yónneeguñu ko waaye ab yonent la booba mi ngi mel ni majzu boo xam ne dafa jël askaaru tarbiya soobu te àggagul nag dem ba sappu te àggagut xam nga dootu xajoo kenn bëggatu a gis kenn ci àddina ku ko jege mu daw la yonent noonu la meloon sallallahu alayhi wa sallam ci biir xaram bi la nekkoon daan wettali ko xaram bi waaye xërëm yu bari yi nga xam ne ñoo fi nekk di seen ñetti téeméeri yàlla yeeg juróom-benn fukk tax yonentu daal bakkanam sib foofu mu jógee fa nag di dem di toog ca xaaru Hira ca jabalu sóor di wéetal boromam booba mi ngi jaamu yàlla ci diine yi yoon ci yàlla Ibrahim di xalaat rek booba jaamu gi loolu la woon mu ne ba jëmmi bés ma seen benn piliyaan muy xolambaay jógee ci asamaan ba teg ci sama kanam jëmm ju rafet wàcc ci nuyu ma ne ma maa ngi lay nuyu naa la yow yonent bi yàlla bi sa borom nuyu na la moo ma yónni ci yow mu ne nga jàng mu ne ko man du ma jàng doon ma jàng mu ñëw yoonu ñaareel mu ne ko du ma jàng doon ma jàng yoonu ñetteel mu ñëw mu ne ko du ma jàng mu fitnaal ko nag ba mu demee nettali ko jabaram Xadijatu ne ko man de fële ma daan wéetalee sama borom benn waaye ma ko yàqal bu ñëwee rek naa ma jàngal te man samay maam jànguñ samay baay jànguñ man doon ma jàng Xadijatu ne ko loo koy tontu mu ne ko dama ne ko du ma jàng doon ma jàng mu ne ko bul ko waxati loolu su la neetee jàngal laaj ko lu may jàng moo tax mu ëri xune yi di wax ne foo fekk góor gu màgg am na jigéen ju baax ju nekkoon ci wetam di ko dimbale moo tax mu màgg gis nga ki gën a mat ci mbooleem li yàlla bind gën ci mbooleem jaami yàlla yi conseiller bu ko jigéen jox moo ko dimbale ba mu mën a jot risaalam boobu ba mu ñëwtee ne ko jàngal mu ne ko lu may jàng mu ne ko jàngal ci sa turu borom mu jàng iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insaana min alaq fa la Alxuraan njëkk a wàccee ca ëllëg sa mu ñëw indi ab super indi ca ndox jàpp julli yonentu julli moom itam sallallahu alayhi wa sallam ba ni ko yàlla yónnee nag gannaaw bu mu amee ñeent fukki at ci la ko yàlla yónni ndax ñeent fukki at ci la xel di matee nit jot li nga xam ne mooy âge majeur am pour mën a jot amaanatul kubra bi nga xam ne moom la ko yàlla yónni ci la koy door a jot yàlla yónni ko nag altine la ko yàlla yónni bët set di talaata rek Xadijatu tuub na julli na ànd ak moom
loolu teraanga la ju yàlla defal jigéen ñi lépp lu yàlla jox yonent yàlla Muhammad rek jigéen a sa njëkk a dugg xataa diine islaam jigéen moo ci njëkk a joxe bakkanam di Sumayyatu ba loolu amee yonent nag yàlla yónni ko bi mu ko yónnee njëlbeen nag yonent gi daf ko daan nëbbu ndax yonent bu nekk noonu ngay tàmbalee néew ji doole yi ñoo koy njëkk a gëm ak ñu doodi nit ñi noonu waaye ñi nga xam ne dañuy tuddee seen bopp ay sang ak boromi askan ñooñu rëy daf leen di jàpp ba nga xam ne ñooy mujj a jariñu ci lu baax lu ne rek ñoo cay mujj a jariñu ndax seen bakkan ñooñu nag njëkk a gëm yonent lu nekk daj nañ ko ci seen diine guddi gi dafa dem moo tax fokk ñu jéem a taxañ siira bi ndax ñu jàng ci dara tuuti ki nga xam ne moo njëkk a gëm ci mboolem li yàlla bind gannaaw yonent yàlla Muhammad mooy Xadijatu ki nga xam ne moo njëkk a gëm ci mag ñi mooy Aboubacar Siddiq ki njëkk a gëm ci xale yi mooy Ali ibn Abi Talib ki njëkk a gëm ci ñi moom mooy Bilal ki njëkk a gëm ci may yàlla yi nag kooku mooy Ammar ibnu Yasir ñooñu nga xam ne ñoo njëkk ci diine islaam mbugal xeetu mbugal wu xel daj ak wu xel daju rek def nañ leen ko Bilal Umayyatu moo ko moomoon cofeele yonent bi dafa dugg ci moom mu gëm ñuy naan sàngara ñoom sangam yooyu di waxtaanee mbir yonent beeg fexe yu ñu ko war a fexeel Bilal kaas yi ma meewoon lox ba daanu ñu ne kii lu muy def nii mu ne yonent bi ngeen tudd rek moo ma jaxase ba mënatuma am équilibre ci sama bopp ñu ne jaam bu ñuul naan da ngay lan xaw ma kenn waaye yow doo ko nettali daldi xëy futti ko gis nga Makka ni mu tàngee lépp doj la ñu bàyyi ba mi di jot ñu yeew ko ci buum fay ay gone ñu di ko diri ci xeer yooyu suñ ko ci diree ba guddi ñu fanaan koo caw di ko sotti ndox ba ba set waaye ànd ak loolu yépp mi ngi naan ahadun ahad yàlla kenn la bés yonent romb na ko jëm ci kër Arqam ibnu Abil Arqam fala daa jàngale jullit ñi daldi ne Aboubacar Siddiq doo jot jaamab yàlla boo xam ne deful dara lu may ne gëm naa yàlla ña ngi koy buggal ma nga naan ahadun ahad Aboubacar ñëw ci Umayyatu ne ko kii sa jaam la su dee yow yaay gis nga nag ñoom fuñ dee ak xaalis leen rey ma jaay la ko mu ne ko loo ma jaayee ma jënd mu jaay ko ci ñaar téeméeri li bi doori hurus mu fay daldi xewi Bilaal nag ne ko demal waxal ahadun ahad fu la neex kenn dootu la yeew Ammar ibnu Yasir Abu Jahl ibnu Hisham noonam yàlla bi daf koo jël yeew ko ci dattab tàndarma ba mu tolloog ndiggam muy nañ ko taxanal ñuy taxan di taxan ba safara sa toll ko ci ay wóom mu ñëw ne ko ayca weddil yonent bi léegi laa wax wala ma lakk la fii nga toog mu ne ko du ma weddi yonentu mukk lu la neex booy boo def mu ne dur taal safara sa ci kawam safara sa di takk ba gereesam gi moo doon rees di fay safara wi yonentu romb ko da yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ammar kama kunti bardan wa salaaman ala Ibrahim yow safara si nekkal di seddab jàmm ci Ammar ibnu Yasir ni ki nga seddee woon ci yonent Yàlla Ibrahim bañ ko sennee ci safara wa bàyyi mu ne su waxutoon bardan wa salaaman bon sedd bi dana ko rey waaye nag bi mu ne ko seddab jàmm mu nekk sedd bu yem rek safara waa ngay tàkk di jër yi xame meloo safara waaye yàlla di jikko ja waaw ma ngay tàkk waaye amee tu jikkoy safara mooy lakk waaye si safara moom dafay seddal borom di ko may jàmm loolu yonent Yàlla Muhammad rek ko mën sallallahu alayhi wa sallam Sumayyatu jabaram Abu Jahl noonu bi yàlla bi daf ne ko xam naa ñii weddi yonent bi yow yéen jigéen ñi du ngeen ci bokk ndax taaram bi waaye yow tey nga weddi ko wala nga wuute ko weddil yonent bi laa wax mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mu fab xeej dëbb ko ci pëyam ba mu fal ci suuf kooku moo njëkk a wuy ji boromam ci diine islaam loolu lañ ko def su fekkoon ne ñi ñuy buggal dafa yem ci ñooñu rek kon ku doye di dootoo gëm yàlla waaye yonent bi ci boppam muccut ci mbugal mi bés nekk na ca xajoon ca Safa di julli
ba mu ko defee Matam ibn Adi ma nga toog ak Abul Bakhtari Shayba toog Utbatu Walid ak noonu yàlla yooyu ak Abu Jahl ibn Hisham ñu ne xool leen Muhammad ma nga nele ca ruknul yamaan yi nee yaay dafay jaamu yàlla ju kenn xamul fu mu ne ñu ngi ko fay jàng mu ne sama kër ñu ne ko mu ne loolu kay moom mën naa dugg fu ne ba mu des sama kër ñu ne ko sa jigéen Fatimatu bintu Xattaab ma ngay jàng alquran mu ñëw bi ñu leen jubee Fatimatoo ngi jàng wa maa anzalnaa alayka alquran li tashqaa illa tadkira mu ne ko bon nag ragal gi pour lan la tijjil bunt bi waxuma sax ñu jullee fii nañ dem jullee ca néegam yàlla balaa wax dal di jiitu mi ngi sikkar mel ni majso boobu nga xam ne dafa xàgg bees ma ngay sikkar di jaayu ndeyjoor ak càmmooy fu baatam toll yaa ngi dégg mu ngi sikkar Hamza toog ci jàmmo ci ndeyjoor yonent bi Ali nag ci càmmooyam saaba yi sënk ko nag ñu romb yéefari ca Daaru Nadwa mooy seen assemblée bu bon bi nga xam ne ci lañ daan waxee lépp lu bon lu ñuy def bañ leen romboo ñu ne Omar it jàng na ñu ne Omar it jàng na yaayam Abilaas yi ne leen yéen a ngi nii nag ku jàng da ngeen ko fitnaal waaye sama jarbaat bi moom jëmewuma ci kaf ku ko laal rek danaa ko diggaaleeg yow te booba borom barke la lu mu wax rek ay waxam waaw la sant ñu dem julli wàññeeku dellu Omar nag ne yonent bi dama bëggoon nga may ma lenn gis nga Màkka gii foofu natt mètre rek daanaka mooy naa fa yàlla dama bëgg ni ma ko feesalee ak mooy yàlla ma feesale ko ak tudd yàlla yonent ne ko demal mu topp Màkka nag bu nit ñi tëddee guddeeg bëccëg mi ngi naan laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah di sikkar ba dara dalu ko mu ñëw ne yonent waaw man de dama amoon ak laaj yonent ne ko lu xew mu ne ko mbaa du sama tuub gi yàlla daf ko bëggut yonent ne ko lan la yàlla danañ lor sa njaboot danañ la dóor man ma bëgg yàlla ak ab yonentam fu nekk taxaw naa fa manifesté wu kenn faale wu moom mbaa du yàlla dafa bëggut sama tuub gi mu ne ko ana kañ sa najaay lañ la rusal Aas ibnu Waayil mu ñëw fekk ko fi mu toog ak Quraysh ne leen yéen ku dugg ci diine islam da ngeen ko buggal da ngeen ko sonal man ma dugg ci islam kenn waxuma dara lu tax ñu ne ko sa najaay lañu rus mu ne ko najaay mu ne ko mu ne ko Badara laata booba yàllaam ji muy jaamu laata la tudd mu saaga mu mboole ko yàlla ji saaga leen saaga woo xam ne kenn mënu ko wax ci wolof mu ne ko yaay doom ju bon te kat bor bi nga desee woon démb laa ko mujj a fay mu ne ko caag mu ne leen baax na bon nag man jóg naa seen diggante ak moom def leen ko ni ngeen di def nit ñi Omar mu ne gaañi song ma nag di ma dóor ma nit may dóor ba sama yaram tàng jër ba ñëw na yonent waaw kay ku bëgg yàlla ak yonentam ñu lor la Omar bëgg yàlla ak yonentam kenn loru ko loolu neexuma waaye gis nga ñi bëggoon yàlla bu njëkk loolu leen jaraloon ba mu ko defee nag lor ji tegaloo ñuy lor yonent bi lor ju nekk rek lor nañ ko mu jigi ñu ne daal nañ seet gannaaw fexe nañ lor nañ ko ba tàyyi te taxul moom mu découragé jóg ci lim nekk nañ ko jéem a convaincre boog fexe seet nuñ jubóoyee ak moom ndax mu bàyyi li muy wax moom daf loolu suñu xeli bàyyi ak suñu xeli doom yi fi mu ne kenn xamatul looy def ku dugg sa kër sax yaa ngi xalaat mbaa du yëfi Muhammad yi la doo ci dugg ñu dem seeti baayam Abu Talib ne ko léegi dañoo bëggoon nga waxtaanal ñoo Muhammad léegi tasaare na suñ mbooloo yi dof loolu suñ xel yi ak suñ xeli bàyyi ak suñ xeli doom yi léegi dañoo bëggoon mu bàyyi li muy wax su fekkee bëgg jigéen a ko ci dugal may nañ ko mu tànn ci suñ doom yeeg suñ jabar yi lu mu ci bëgg ñu wàccee ko su fekkee bëgg alal la pare nañ pour kenn ku ne ci ñun xaaj sa alal ci digg jox ko mu ëpp lañ ñun ñëpp su fekkee bëgg nguur la pare nañ pour def ko buur ba juboo ne nañ lii yonentu jooy sallallahu alayhi wa sallam ne ko la wadaw shamsa ala yamini wal qamara ala yasari ala an atruka asar ma taraktu ne ko bu fekkoon ni dañoo jël jant bi teg ci sama ndeyjoor mu di ma lakk ñu teg weer wi ci sama càmmooy mu di ma lakk ngir ne naa bàyyi mbir mii
duma ko bàyyi mukk ba ko yàlla àggalee fa mu àgg wala sama bakkan dem ne ko waaye nag mën naa leen a jox condition bu gën a yomb li ñu wax yépp benn baat rek suñ ko nangoo wax ku ñuul ak ku weex yépp da nga leen fay galak ku leen bañ a topp rek da nga leen fay galak ñu ne ko gaawal ñu wax ko téeméer yoon mu leen wax leen laa ilaaha illallaah muhammad rasulullah ñu ne ko yàq nga waxtaan wépp nag ñun loolu lañ bañ ba def sacrifice ñuy dem nga naan ñu laa ilaaha illallaah muhammad rasulullah ne ko yow ndax yaa ngi ànd ak sa xel ñun ñi nga amee ñetti téeméeri yàlla ak juróom benn fukki yàlla ak ñett te ba léegi suñ soxla yi mënta arrangé nga di ñu jàmmaloo jenn yàlla xanaa yow dag ñoo bëgg a toroxal yonent ne leen seet jàpp leen ci jenn yàlla ji def ñu ne ko duñ ko def léegi nag liñ lay xamal mooy lii ñu la wax soo ko nanguwut di ko menacé yonent ne leen lakum diinukum waliya diini dem leen man lii ma ne su ma ci dee it kontaan naa sallallahu alayhi wa sallam ñu dellu si ne baayam ba tey xam nañ ne Muhammad taaram bi moo tax nga bëgg ko ba mënoo koo sacrifier waaye dañoo bëggoon ñu jox la suñ doom ji Amaaratu ibnu Walid moom it ku rafet la te ku fasaa la su ko defee nga jël ko ci place yonent jox ñu yonent ñun ñu rey mu ne leen xanaa yéen da ngeen a dof ngeen jox ma sama doom ma di ko yeefal di ko dundal man ma jox leen sama doom ngeen rey fu ngeen ko tëral ne leen defuma ko daal di wayal yonent nag ne ko tallaahi lan yasilu ilayka bi jamii hatta akunu fi turaabi dafina maa ngi lay gëñal ci sama ki bind sama bakkan ne du ñàkk si ci yow mukk lu may dama sàngoo suuf sama jigéen ñi tenj sama doom yi jirim waaye féeg loolu amul kenn du agsi ci yow sallallahu alayhi wa sallam keroog ca xare Badar Abu Ubayda ibnul Haaris wax na yonent bi ne ko bayti yooyu Abu Taalib doon way moo ko way waaye man maa ko am sallallahu alayhi wa sallam ñu way tuuti te dellu si allahumma salli ala sayyidina muhammadin faatiha alaykum